dafa am benn xew-xew bu xewoon Tiwaawan ba indi fa lakk daaw xawma daaw jéeg Arafat lakk na dëgg la walla du dëgg at yële passé ay militaire dugg nañ ca jàkk bi amee kaaba gi nangu ko ci loxo nguur ga te kenn mënu leen déloger dañu mujj jëli tubaab yi pour ñu déloger leen loolu am na walla amul kon nag ku moom àdduna du yàlla waaw yow na nga ni lii warula am ndax nangam nangam di lay looy lay lu war a am dafay am bi Tiwaawan di lakk mi ngi fekk maa ngi am feebar bu ñuy wax dysenterie amibienne maa ngi ko nettali maître ma dikke ma di ko am naan najaay bu ñuy wax Alaaji Gaspard Camara nee na ma médecin avocat sëriñ bu ñu lay nettali dara détail du des may nettali ma dikke feebar ba na ma dikke ba mujj muy ree ma ni ko bi ma médecin bi seetee ba ni ma danga am dysenterie amibienne ma ni ko luy amibe mu ni ma dégg naa lu néew tey di faj malaat mu bëgg nga wax ko li ko jot na mu deme fekk benn pañe gi ci suñu wet bu def fruit ba mu def am na ci banaan mu seet ci banaan bu ñor ga ëpp mu xolli ko dagg rattax rattax ba ni ma yii ñooy amibe ni ma suñ ko génnee ba mu jeex rekk nga tane ci tëraay boobu la Joseph Mbaye daw ñëw ni ma xew-xew am na Tiwaawan boobu man maa nga ca Sicap Karak ma ni ko kon de ma ñëw daw seeti ko mu ni ma ëpp naa def ndax néew nga doole lool fi mu nekk ma ni ko waaye dem bi nag mënul ñàkk mu ni ma waaye kër gi ku koy garde ma wax police bi pour ñu ñëw gardel la ko ma ni ko ëpp naa def ma ni ko ëpp naa def waaw ci la fabo wuti Tiwaawan ñëw ba jub ko ñu arrêté sama oto fooye ko ba xam gànnaay a ngi ci bàyyi ma dugg ci biir dëkk ndax booba gànnaay yi ma am yépp mu nga Tiwaawan
kon oto bi du jara fuye waaw waaw ma ñëw fekk Sëriñ Babacar ci sérénité bu ma ko mësul fekk mu mel ni aljanna la wàcc ma jox ko loxo mu ni ma amrun qudiya bi layl mu ni ma amrun qudiya bi layl ma ni ko xatta fi lkaaba mu ni ma xatta fi lkaaba waaw li tax mu waxe noonu mooy bi lakk gi laata am chef de subdivision ba fa nekk wax na ko ko lu mat juróomi fan ni ko dana nekk ndax pexe yi ñu yëg a tax noonu chef de subdivision bi agsi mu ni ko da ngeen di wattu gent da ngeen di wattu gent Seydi El Hadji Malick nee na da ngeen di wattu gent maanaam lu ngeen yëg du ngeen ko faj ca waxtu wa da ngeen di bàyyi ba mu paase da ngeen di wattu gent waaw xam nga wattukatu gent mooy ku dëkkul ak ay bokkam waaw wattukatu gent mooy ku dëkkul ak ay bokkam te tubaab yi coloniser ñu moo leen indi woon waaye def ñu ay bokk indiwu leen woon de kon bañ ko yëgee ñu saafara ko walla am mu mel ni yu mel noonu boo déggul dund dégguloo àdduna din ko firee piri mu la alak te bu dee soo meree soppi dëgg soo meree weddi sa kilifa soo meree gaaral gor soo meree dof lan moo cay des